nga xam ne sama genre gi lañ léegi ñu ubbi page TikTok kii di woote woo murit kii di woote woo tijaan kii jaar fee di saaga morom ma kii jaar fee di saaga morom kii jaar fee ne moom ñaseen la weddi sëriñ diw saaga ko kii def commentaire def ne nangam yooyu xàjjaloo lu ci julli da ngay gis sax koo xam ne danaan Ibadu Rahman la wala mu ne salafiste la wala nangam mais pourtant ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk juróomi ponk l'islam yi leen tënk waaye kii day bàyyi li mu gëm dem fekk keneen ca la mu gëm donte tarixa la ne ko yow ci biddaa nga nekk bon nga torox nga et puis di indi benn genre zizani si suñu xel boo xam ne du ñu comprendre solos booloo jullit yi lan la ak lan la ci Cheikhul Khadim jàngale lan mooy importance bi ok jërëjëf sëñ Pape jërëjëf sëñ Ceddo macha allah waxtaan yi daanaka li ci ëpp solo wax ngeen ko damay mottali rek li ci ëpp solo rek mooy ñu xam ne bu ñu waxee benn jullit ñi liñ ci jublu mooy jullit ñi boole seeni xol boole seen kàddu boole seeni man-man ngir jiimal taxawal ak jëmmal loo xam ne njëriñ li de dellu si ci ñoom jullit ñoom ñëpp bu ñu waxee benn jullit ñi loolu lañ ci jublu mooy dañuy boole seeni xol boole seeni kàddu boole seen kattan ngir jëmmal ay objectifs yoo xam ne day dellu si ci ñoom ñëpp ñu bokk kon tekkiwut ne jullit ñëpp dañuy bokk benn gisin dañuy bokk benn luñ jàpp dañuy bokk benn delluwaay te tekkiwut loolu jullit ñëpp mën nañoo ku ne dellu ci école bi mu bokk ndax ci biir l'islam daa am ay écoles yu bokkut am na ñu ñëw Ash'ari am ñu ñëw Maturidi am ñu ñëw Asariya moo teqalikuwaat ba ñëw ci ngir yi ñoo am ngirum imam Malik ngirum imam Shafi'i imam Hanbal ak imam Abu Hanifa radiyallahu anhum ajmain ñooñu noonu ku ci nekk mën ngaa garder sa identité te du tee benn jullit ñi am tey bu ñu ñëwoon Sénégal jullit ñi bennoo tekkiwul ne ñëpp dañuy nekk ay murit wala ñëpp dañuy doon ay tijaan wala ñëpp dañuy doon ahlu tasawuf kese déedéet ku ci nekk mën ngaa garder sa identité bi nga am ba pare te du tee ñu nekk ay jullit l'islam ni mu bindoo rek day diiney bennoo ndax boo xoolee jullit ñi ci wàllu pas-pas ñoom ñëpp ñoo bokk benn pas-pas maanaam ñoo bokk jullit ñëpp fi mu ne ñoo bokk gëm ne suñu borom kenn la ñoo bokk gëm ne yonent sallallahu alayhi wasallam mooy yonentu l'islam ñoo bokk gëm ne bu ñuy julli xibla la ñuy jublu kon ci wax sax ñoo bokk la loolu julli ñoo bokk nuñ koy defee dañu ko bañ ba dañ lay wax sax ne julli mbooloo moom moo ëpp tuyaa ba far nga gis aj ni mbooloo mi ni ñuy àndee bu koor ñëwee yooyu day wane ne l'islam ci boppam niñ ko construire dafa nekk diine mbooloo moom diine unité la léegi nag bu loolu jàllee bu ñu ñëwee ci l'islam gis nañ ne suñu borom soññ na jullit ñi fu mu toll ci ne leen nañ nekk benn ba wax leen ne leen yéen sax na ngeen xam ne wenn xeet ngeen rek inna hazihi ummatukum ummatan wahida na ngeen xam ne kat wenn xeet rek ngeen yéen ñëpp innamal mu'minuna ikhwa jullit ñëpp ay mbokk dong lañ ay mbokk kese lañ duñ leneen wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen jàpp ci buumu suñu borom bi te bu leen teqali ko bu ñu ñëwee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam sax ni mu koy jàngale mooy gën a leer day wax ne jullit ak moroom ji dañoo war a mel ne maanaam comme miir bi ni mel ni birig yi mel dañuy jàppante ba mu mel ne lenn maanaam al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan saxaaba ba tekki ne bi mu ko waxee dafa def nii ay baaraam tey boo xooloon miir bi ni mel da ngay gis ne benn miir bu tàlli la nii rek bu ànd benn miir la moonte ànd na mu nekk miir waaye fi mu ne miir bi du tabax kese birig a ngi ci fer a ngi ci ciment a ngi ci suuf a ngi ci xeer a ngi ci loolu lañ boole mu nekk miir bi ku ne da ngaa garder sa identité te teewul dañoo ànd nekk benn kon yéen sax gis nga bi mu koy jàngale bi mu koy misaal sax dañ ne jullit ñi pour ñun ni ñu war a nekkee benn mooy ni miir war a mel mooy wala ne kon mën nañu ànd ñun ñëpp te du tee ku ne tey sa identité bi nga am waaye ñu ànd nag boole doole ngir jëmmal loo xam ne njëriñ li day dellu si ci jullit ñëpp suñu waxee bennoog jullit ñi loolu lañ ci jublu ñàkk xam bi ñuy ñàkk xam moom moo waral léeg-léeg am ku tëjoog ñun ne mooy suñu sëriñ ci daayira bi lay tàmbalee jox ñu ay information si beneen sëriñ bi ne kii xamul dara kii du sëriñ li ma lay wax ni c'est vrai en fait da ngay gis koo xam ne day yor daayira yor ay taalibe yu koy obéir au doigt et à l'œil lu mu leen wax dañ koy gëm te dañ koy appliquer à la lettre kooku en général day dugal ci xelu xale yi lu ci bari non sëriñ diw kooku du dara sëriñ diw bu leen ko faale bu leen ko respecté léegi bu jëf jotee mu répercuté wu ci seen waxin répercuté wu ci seen doxin mais kii toog yor xel gis ne waa njabootu Serigne Touba dañoo am wegeel ak fonkuteef ci njabootu Seydi Hadji Malick noonu la demee ci njabootu Maulana Cheikh al Islam El Hadji Tidiane ban regard la murid bi war a am vis-à-vis du Tidiane du Layen du Khadr lan mooy jàngale Cheikhul Khadim ci ndaw bi nga xam ne jullit la nekk ci yoonam ban wegeel la war a am ci ñeneen mag ñi mu bokkal diine waaw xam nga
bu ñu waxee njàngaleem Cheikhul Khadim liñ ci jublu mooy li nga xam ne sëñ bi da koo bind wala mu wax ko wala mu jëf ko wala mu yar ci ñi mu àndaloon ñeent yooyu noonu bu ci nekk ci yi ñuy sourcé woo ngir génne njàngaleem Cheikhul Khadim la bokk buñ ñëwee ci benn jullit ñi mën nañoo am ñetti pilier wala ñetti ponk yoo xam ne buñ delloo ci njàngaleem sëriñ bi yoo xam ne mënees na cee tënk ne buñ ci sukkandikoon benn jullit ñi day mën a am benn bi mooy ñu bàyyi lépp lu jëm ci wàllu parparloo te jàpp mbokkuk lislaam gi nga xam ne moom la suñu borom waxoon ne innamal mu'minuuna ixwa mooy jullit ñi ñëpp ñi gëm yàlla ñëpp ay mbokk dong lañ bokk mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy jullit bu ne ñu bëgg ko te yàlla rek tax waaye ñetteel bi nag mooy ku ne ñu yéene ko lu ñeene suñu bopp bu dee bu njëkk bi te mooy bàyyi lépp lu jëm ci parparloo te jàpp mbokkuk lislaam gi sëriñ bi da cee jàngale lu am solo mooy ci njëlbeen gi rek dafa waxoon waa këram ne leen falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah bu leen ko jàppee noonu na ngeen gëm ne seen mbokk la ndax suñ borom moo waxoon ne ñi gëm ñëpp ay mbokk lañ bi mu jéggee loolu bu ñu ñëwee ci lislaam tey li ñu doon wax ñeenti école la ñu am yu mag muy ngirum imam Malik imam Shafi'i imam Hanbal ak imam Ahmad ibn Hanbal ak imam Abi Hanifa ñeenti ngir yooyu faaw nga tànn ci benn sëñ bi mu tànnaloon ko waa kër mooy ngirum imam Malik ci lu leer wax leen ne leen aleykum bil malikee fa innaha mutahharatun munawwara na ngeen jàpp ci ngirum imam Malik mi ndax set na te wér na waaye li muy wax loolu nangu ne yeneen yëpp yu wér la wax na a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafi'i wal hanafi wal hanbali ne ñeent ñii ñëpp ay imaamam lañ te xam na ne liñ nekk lu wér la ku ca nekk jàpp na ne la nga nekk lu wér la loolu mooy bu jiitu ci wàllu école yi ci biir l'islam ci biir tarixa yi sëriñ bi dafa amoon tarixa boppam am waa këram waaye buñ demee ci ay mbindam ay masalikul jinaan ak yu demee ni ko noonu da ciy wax ci anam gu leer ci ne bépp bépp tarixa bokk bu ne wird mooy tarixa bépp tarixa bu nit jàpp te sàmmonteeg charte yañ ca wax nañ ko waxee aljana la ko jëmee ndax sëriñ sëpp lu baax lañ doon woote sëriñ sëpp ci lu wér lañ nekkoon bi mu waxee loolu yemu ci dafa xool ñetti tarixa yi gënoon a tasaaroo ci Sénégal mu tudd seeni borom muy tarixa tijaniya tarixa alqadiriya ak tarixa chaziliya fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawa intama ila aljilani aw intama li ahmad atijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala sawabi foofu mu tudd imam Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu anhu ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne moo xam da ngaa topp ci Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Abdou Khadir Jilani wala keneen ku mu mën a doon ku dul ñoom ci nit ñu baax ñi ci lu wér lañ nekkoon te ku ci jàpp ci niñ ko waxee dana la yóbbu ca fa nga jëm kon sëñ bi nangu na ne du Tijaan du Xaadir waaye yooyu yëpp yu wér la mag ñi mu fekkoon ci biir réew mi noonu la meloon na ñoom ku mel ne Cheikh Omar Fouti nga xam ne moom lim liggéeyal lislaam ci fii jafe na ku ca àgg ci samp lislaam sëriñ bi da koo nanguloon donte seen jamono yàgguñ jamono di bind di ko tagg wa kaana sha'nuhu ka xawli omara man bi tuxaa wala ilmi qad ta'azzara ne Cheikh Omar Fouti mi nga xam ne xam-xam ak ragal yàlla la feese woon dell buñ ñëwee ñim jamononteeloon ku mel ne Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu sëñ Bachirou day nettali ne ñoom ñaar mook sëñ bi fuñ toll dañ daan demalante ak dikkalante sëñ bi demoon na njaar ne seeti ko ab dëkk ba muy dem Cheikh Sidi Hadj Malick daa war gunge ko lu sori ne fuñ daan toll dañ daan joxante sax ay addiye ba wax ne am na boo xam ne Cheikh Sidi Hadj Malick moo yónnee woon sëñ bi ab kaamil tekke ñaari bayit yoo xam ne hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatin ya ayyuha alhubbaabu adama rabbuna lana hablal wisal wa kaffana charra allazi aada wasal ne ko kat yow sama soppe bi loolu ab addiye la joo xam ne maa la ko yónnee lenn rek laa ciy sàkku mooy suñ diggante man ak yow suñ cofeel gi doon luy yokk maa ngi ñaan suñ borom nag suñ kóllëre gi mu saxal ko ba faaw sëñ bi tontu ko ci yeneen ñaari bayit jazakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal bi daal di laa tartaabu fa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wala xitla laa nahabu ne ko yàlla na suñu borom fay la ngeen gi fay yow sama soppi bi yow sama mbokk suñu diggante nag cofeel gi bu ci am lenn looy sikki sàkk te xam ne kanam rek la jëm ne ko nag noonu rek la mën a demee ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu imaam ñun ñëpp nga xam ne kon noonu la meloon seen biir sëñ Basiru day jéggi foofu ba ne sax bi muy wax sëñ bi ni mu benn woon ak jullit ñëpp wax ne bay wax ci suñu mbokk Tijaani ne wa kaana yuhayyi lahum al majalis at tahira li yuaddu wazaifahum ne sëñ bi daraan wax ne nañ leen waajal ay barab yu laab ci biir këram Tijaan yi fa daan ñëw bu wasifa jotee ñu dem wasifa ci biir kër sëñ bi nga xam ne dafa yorub tarixaam jiite ay ak njabootam xajoo na jullit ñi noonu ci biir ku njabootoo ci kooku gis lii ma wax nii ndax lislaam yi moom xeeti teqalikoo yooyu moo mën a am teqalikoo ci wàllu école yuñ dellu teqalikoo ci wàllu tarixa yuñ dellu wala teqalikoo goo xam ne politique moo koy jot xëy na wala ay giseen ci mbir àdduna bu ci nekk sëñ bi jàngal na ci lu leer wane ne nit ki mën naa jàpp lim jàpp waaye nangul keneen li koy tënk rek mooy jullit bu ne lim tànn
sañ naa jàpp ne lii mooy li gën waaye nag du ne lii mooy li baax ñaari baat yi bokkul la bu su ma nee tey su ma yoroon portable ne portable bi mooy bi gën mooy nangu naa ne am na yeneen yu baax waaye bu ma nee bii mooy bi baax damay jàpp ne beneen baaxut waaw mooy nit ñëwoon wax la ay wax nga ne ko gëmuma ko sañ nga ko waaye boo ko nee weddi naa nag moom da nga koo tooñ ndax da ngaa saxal ne li mu wax amut kon tànnub jullit bi loolu lañ ci jublu jullit bi faaw mu am fu mu dellu am ab delluwaay waaye loolu teewul nag daa war a nangul ñeneen ñi li ñu am teewul nag lislaam wax dëgg teel naa am ay texalikoo yoo xam ne yu mel nii rek ñoo ko jur ay delluwaay ci wàllu diine ay delluwaay ci wàllu gisin delluwaay ci wàllu politique moo jur tey ba li ñuy gis nii ba tey rek da ngay gis ay ay dag yooyu bu amee coow yu bari yi ngay gis ci wàllu weer wi te yu ci bari yii ñu xamul ñoo ci wax yeneen yi it wàllu politique rek da caa rax nag